Cherno Sanusi, le marabout des défis. Un marabout pinga hamne mo baye ko ci Guinée, Diar Gambi ak ci Sénégal. Bom listikhar bu leer bangi ni. Mom Cherno Sanusi, yerna listikhar bo xamne joni la la koy defal. Mu don listikhar bu leer nañ pou lay wax sa dembu, wax la sa tay, wax la fi nga jëme tam. Nga xam bu baax fi ngay tek sa tan. Yow mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey, mo xam ngay goor wala ngay jigen. Yow mi bëgg sey ñewal nga set ci ko. Bo bëgge voyager wala nga am ay papier yu leer te baax, ñewal nga dem set ji Cherno Sanusi. Am nañu kanar bu yéme te doy wa. Le sungufu ubé kuy nak bokoy lal di yek ni lal nga sunguf amna ñu bag mystique yu doy war amna ñu bép xétu mystique bo xamné yité wo ngén ko manam da lu ngén yité wo ak bép jangoro bu ngén fi indi mo xam muy hémorroïde ndoxum suti la sax impuissance sexuelle su ngén tawsé ci Cherno Sanusi le marabout des défis mu daal leen ci dimbali gaaw leen gaaw ngén joko ak mo 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Cherno Sanusi le marabout des défis les pays bar bam tole tole la bëgg non tole muñu may bo bay duma ci maye bay bay c'est dit ñi bay dal dina len ci may waye kep ko xamé du baykat duma la ci may mbok baykat wara may ko xam lu baykat non man baykat lay may de bawol bol lay may baykat bawol ba ta sopra nak da bëgg la wa lool deug la dama ci maxal tout rek ko xala ne gare ren no mo ngak no nga am assalam ak bari na mëna lamb fi ni ma tok ni sama yaram day daw barke sayidina muhammad ko le affaire fu dege wa affaire legu ñew legu ñew way sey digante on fu gisam ñew fi restaurant leg leg la la on restaurant la ba sama soral duma ci wax mom tapette la ba mu jele ñam ndaw la xamé tapette la ñam ñaw ñam no taxawul no ñaan ña da daw mo joké la daw mo jëru na su ñaari da daw mo tam na ko duma wax ak yow barke do xop do le parce que mo dina fallu ñaay jono la avance ñet yo nga bëré loko barke seigne fallu fallu musuma andi mbeur ma delo avance barke seigne salihu nena la man ñi ma bëgg ñu jël ma buñ ma jëlé ma bëré ñanga war tap ñoy bëré man namu ma xaliss namu ma dara ma ngi sama ruk di lek ba suri nan ma bandi way ñanga japp ñoy sé potentiel adversaire parce que amateur ñoo nam mor kaka adversaire Youssou Ndour bu jëjë way ambulance bu ties jos nañ ma jël la ambulance ñu lay wër nañ ma jël nañ la lay wër Cherno Sanusi le marabout des défis un marabout bi nga xamné mo baye ko ci Guinée Diar Gambi ak ci Sénégal bom listikhar bu leer bangi ni mom Cherno Sanusi yerna listikhar bo xamné joni la la koy defal mu don listikhar bu leer nañ pou lay wax sa dembu wax la sa tay wax la fi nga jëme tam nga xam bu baax fi ngay tek sa tan yow mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey mo xam ngay goor wala ngay jigen yow mi bëgg sey ñewal nga set ci ko bo bëgge voyager wala nga am ay papier yu leer te baax ñewal nga dem set ji Cherno Sanusi am nañu kanar bu yéme te doy wa le sungufu ubé kuy nak bokoy lal di yek ni lal nga sunguf amna ñu bag mystique yu doy war amna ñu bép xétu mystique bo xamné yité wo ngén ko manam da lu ngén yité wo ak bép jangoro bu ngén fi indi mo xam muy hémorroïde ndoxum suti la sax impuissance sexuelle su ngén tawsé ci Cherno Sanusi le marabout des défis mu daal leen ci dimbali gaaw leen gaaw ngén joko ak mo 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Cherno Sanusi le marabout des défis les pays bas.